xale bi téeméeri mbir war ko sëkkatal ko tàmbalee ci way juróom wu jigéen wi nga xam ne fa wax ne dafa am AVC kon dafa paralysé xale bi sësul daanaka fenn maamam ju jigéen moo fay ay étudiam nee na ba mu am baccalauréat nekkit xale bu am niveau bu baax ku lire texte français bi xam ne niveau am baax na wax na it nag ne moo jëloon premier du centre ci jamono sàngam kon kooku du nulaar waaye ay problème àddina sëkkatal ko toujours ma wax ko ne xaru rëy na faat sa bakkan rëy na diine sax da ko bañ waaye doomu aadama fa muy àgg moom niveau ba muy àgg moom ba jël paaka wala buum wala poson wala dem ci saxaar wala daanu ci teen niveau boobu dootul niveau doomu aadama bu nekk fii kooku dem na bu yàgg kenn du defe loolu sa sago su ma demee jéem a tëdd nelaw te li ci sama biir xol waxuma ko mën na am nelaw duma yomb walla mën na am sax duma nelaw moo tax ma ne mën na gàtt nag waaye ñu sànnenteeg yéen kàddu yoo xam ni yi kàddu yi naqar la kàddu yi tiis la yoo xam ni yi yóbbu na ma tey foo xam ni fii bariwul lu ma fay àgg ci tristesse li ko waral nag mooy sama ay mbokk ñoo partagé ak man benn texte boo xam ne bii yàlla dimbali na ma alhamdulillahi rabbil alamin mu mën ko lire mën ko comprendre duma yam sax ci dégg baat yi dong waaye dafay mel na xale bi buy wax xolam mooy wax ak sama xol ñu koy wax Matar Diagne rahimahullah yaxfirullahu lahu muy benn universitaire bu nekk ca université Gaston Berger benn étudiant yàlla dogal mu faat bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne jànkonte na ak jafe-jafe yu bare xale la nag étudiant la doy na ci takk ndax mooy buñ doon natt ay atam kon xëy na ci 20 fukki at ak juróom lay toll gën gaa bari su fekkee ne fa mu war a amee bagam fa la ko amee mu bind nag ginnaaw bi mu laata muy faatu mu bind lettre boo xam ne bii mel na ay bokkam la ko gën a bind waaye képp ku jur doom rekk bokk nga ci lettre boobu man de bi ma ko tàmbalee liir dafa mel na man samay doomi bopp laa jàkkaar lool sama àddina yépp dafa tukki juruma ko ci sama biir de waaye tey jii defe naa ne yëg naa ci loo xam ne lii way juróom ya ko jur rekk xëy na ñoo ko mën a yëg donte maa ngi respecté ñoom seen mettit ak seen tiis man fi xale bi waxee sax dama romb loolu ma romb loolu mooy banalisation ñàkkal solo walla ñàkkal fayda goo xam ne bii ci réew mi dañ ko ñàkkal fayda doomu aadama en tant que tel waxatuma laak nag ay problème doomu aadama waxuma laak ay jafe-jafe doomu aadama xale bi téeméeri mbir war ko sëkkatal ko tàmbalee ci way juróom wu jigéen wi nga xam ne fa wax ne dafa am AVC kon dafa paralysé xale bi sësul daanaka fenn maamam ju jigéen moo fay ay étudiam nee na ba mu am baccalauréat nekkit xale bu am niveau bu baax ku lire texte français bi xam ne niveau am baax na wax na it nag ne moo jëloon premier du centre ci jamono sàngam kon kooku du nulaar
waaye ay problème àddina sëkkatal ko. li ma daan wax toujours lay wax tey, yedd yërëma ko gën. yedd yërëma ko gën. toujours ma wax ko ne xaru rëy na, faat sa bakkan rëy na, diine sax da ko bañ. waaye doomu aadama fa muy àgg moom niveau ba muy àgg moom ba jël paaka wala buum wala poson wala dem ci saxaar wala daanu ci teen, niveau boobu dootul niveau doomu aadama bu nekk fii. kooku dem na bu yàgg kenn du defe loolu sa sago. kon xale boobu interpellé na réew mi yépp nag, nga xam ni Sénégal ci ay caaxaan la ñuy yendu, ci caaxaan la ñuy fanaan, tëgg ak fecc ak woy, foowe xaalis, puukare, tappale, wuruj. dem nañu ba loolu mu sexen ci suñu dund nga xam ni boo ko fi bëggoon a dindi yaakaar naa ne yow yaay doon noonu sénégalais yi. pendant ce temps ci boobu jamono fekk na nit ñaa ngi nekk ci seen roq di jànkonteeg jafe-jafe yoo xam ni wallahi la gor di wee yàlla bu ko saay-saay xam. ñee ngi deeg xiif, ñee ngi feebar, amuñu lu ñu fajoo, ñee ngi yor ak njaboot, ñu nekk màggaguñu mënaguñu nekk ci seen loxo ñu ànd di jóg ak a daanu. ñee ngi am ay problème ci seen liggéey, ñi ngi am problème ak seeni dëkkandoo, ñi am problème ak seeni bokk ak seeni jëkkër ak seeni jabar. ay nit di dund loolu pendant ce temps ci réew mi ngay gis nit ñi bés bu ñu xëyee suba ñi ngi mel na ay fas yu màmm, yëgaluñ ko seen yaram, ngay dee ñu ñëw fa di puukare. sama menn mbokk tey ci suba rek la ma koy wax naan ma kilifa gii fi jógee Daaru Muxti rahmatullah alayhi, nee na am na waxtu woowu ma nga romb nit ñak ñee ngi yor seen téléphone portable. léegi foo dem looloo xew, ku ne yaa nga sëgg ci sa bos di wut ay mbóot, nekk ci TikTok bi, nekk ci yu kenn xamul yoo xam ni du am benn sens. mbooloo yi boo ci dematee kenn déggatul sa moroom. nit ñi bàyyiwuñu xel ci waxtu dee wi nga xam ni mi ngi fuglu ku ne. nekk ci ay caaxaani àddina rekk nag, ndax am dee ak ka mën a bettee. boo xëyee suba nag yow yaa ngi programmé keneen ko war a dee, koo ñu war a gunge ji wala koo war a jaale ji, waaye yow xalaatoo ne yow moom bëccëg bii mën naa am mooy sa bëccëg wala guddi gi mooy sa guddi. xale bii li mu dund laata mu fiy jógee dee de metti na, waaye yaakaar naa ne la mu dund moo ko gën a metti fuuf. ndax dee boo xasee ba waxtu wi ngay dee toll ci xar-xarle foofu lay mettee dëgg-dëgg. la ngay fekk ëllëg nag kooku kumpaam la, suñu kumpa la, kumpay képp la. waaye li mu dund ci at yii weesu ba tax mu àgg ci au bout du rouleau, loolu tubaab di wax. kon mbokk yi loolu xale bind ci lettre bi yaakaar naa ne interpellé na ñëpp. nañu bàyyi xel ci ñi mënul, nañu bàyyi xel ci ñi tële, nañu bàyyi xel ci ñi ñàkk, nañu bàyyi xel ci ñi nekk ci ay diggante. bés bu ne ma wax ko répété ko. def naa ci ay vidéo ba tàyyi. ku ma toogal ci jotaay lu bari ci samay nit, samay jegeñaale, maa ngi koy wax ak ñoom. ñu wër di bàyyante xel ci yu bare, di yërëmante, di suturaalante, di ñeewantente, di taxawonte ci problème yi nga xam ni moom la ñuy jànkoonteel. kenn ku ci nekk la nga mënal sa morom néew na bari na nga waslu ci àq. waaye bàyyi ba mu dee nga topp ca indi sa puukareek def ay caaxaani àddina te fekk la ñu waroon a faj fañ ko waroon a faje weesu na. ñu ngi massawu ay bokkam, di massawu ay dëkkandoom, massawu ay jegeñaaleem ndeyam ak baayam, waaye di massawu ay xaritam yi nga xam ni moom cité na leen ci leetaram bi ni ñooñu ñoom taxaw woon nañ ko, wéttali woon nañ ko. bu defee di ñaan suñu borom tabaraka wa taala moom mi am te mën te sañ te wér, yërmandeem ju kawe ja yal na ko sëmbërtal ci suñu doom jooju ak ci képp koo xam ni ki yaa ngi ci àddina di dund ak ku fi jóge te soxla yërmande yàlla. liñ ci war a wax yépp mënuñu ko wax ndax xol bi moo fees.
ànduma sax ak sama xel bay mën a sax faram fànce li may bëgg a wax waaye wax ji ma koy wax xëy na bu ma ci paree dana xaw a giifal sama xol ba ma mën a dellu siwaat. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.